ñu tari nañ dal duggee jaan ci kanamu yonent bi nee na laa ba'sa bihi maa lam yakun fii shirkun waaw wayal leen ko li fekk amul bokkaale nekku ci waaw kon ma dégg ay ruqiya yooyu yëpp ay kii la rek ay kii la man yooyu dama koy jàngale fi mu ne ay yooyu yëpp dama koy jàngale yooyu du dëgg nit boo koy faj dama xam ci faj da nga koy jox mu naan wala nga jox ko mu takk loolu mooy faj rab bari nañu ñëw ci moom ñoo xam dañ daan daanu jël comme ay épilepsie nii crise épilepsie bari na ñëw ci kii ñoo xam yàlla mu ngi ciy defal ndam waxuma jàng alxuraan nga amul njëriñ mais wàllu faj dafa am yoon ndax ñun ñu li ñuy defee ci alxuraan la waaye nag dafa am fu ñu koy teg dëgg la dafa am fu ñu koy teg jërëjëf sëñ Jili xanaa dañuy njëkkanteeg waxtu wi rek ndax li ñu desee ñi ngi ñuy wan ni taxu koo bari te li ma la bëgg a laaj xaw naa takku kon mbokk yi numéro téléphone baa ngi noonu affiché ci suuf jël leen ko ngeen jokkoo ak moom sëñ Jili nag damay ñëw ci loo xam ne xëy na dana nuroog nii rab di gàllankooree nit mais bëggoon naa la laaj nga saraal ma ndax gàllankoor yi nga xam ne rab dina ko gàllankoor doomu aadama moo xam góor wala jigéen ak ci yan façon la koy gën a gàllankoor. waaw gàllankoor rab moom ci fànn yëpp lay gàllankoor nit fànn boo jël rek rab dina ko gàllankoor ndax booy xool yonent yàlla Ayuba alayhi salaam ba mu feebaree waxul ay microbe moo dugg ci man waxul feebar sàngam dane anni massani ash-shaytaan bi nusbin wa azab seytaane moo ko li ko dal seytaane ko def kon nga xam ne rab fànn yëpp da koy def doomu aadama bokk na ci màndarga yi nga xam day feeñ nit di ko def fi ne bari na leen di def te teyu ko fekk rab la ñoo xam dañuy jekki-jekki rek mel na lu xabtalu bëgg daal di xaru fi mu ne yooyu rab daf koy def wala am ñoo xam ne dañuy jekki-jekki rek xam ne dañuy musique rek la ñuy déglu musique fu ñu toll musique rek waaw te du seen tayeef gisoon naa ci koo xam ne bu ko rab yi daana toog tox fukki paquet cigarette ci benn place rab yi ñoo koy toxloo am na ci ñu naan ñoo xam ne rab ñoo lañ ciy xiirtal ba ci jigéen ñuy jaay seen bopp yooyu yëpp rab daf koy xiirtal da ci xiirtal nit da koy xiirtal nit mu koy def waaw am na ci comme masalan kooku mooy yi nga xam ne dafa feeñ am na ci yoo xam ne xëy na dafa nëbbu ci biir comme masalan nit ki tëdd mel ne dafa am lu ko jege loo xam ne dafa nekk ci wetam dafa tëdd ak moom wala muy dox mel ne da am lu koy topp wala léeg-léeg mu koy jeeñeer mel na lu romb yooyu yëpp xeeti rab daf koy def ak i tamit comme léegi ci nga xam ne nit ki da koy nelaw ngay jékki-jékki tiit yooyu fi jékki-jékki sa fit bi dem loolu rab daf koy def ak saytaane wala ngay jékki-jékki tiite ci nelaw wala ngay gént yu njàng yi ngay gént di dem ci sabar ak ay dancing yooyu yëpp xeet rab la wala ngay gént nekk ci ay lëmu guy ak yooyu yëpp rab a koy def foo gént guy yu bari rek xamal ne rab la waaw foofu danaa la ci wax yaar yoo xam ne xëy na mosoo ko dégg rab ci guy lay dëkk waaw ñu yor xàmm yëpp gisoo seeni xàmm ñu def ko ci daqaar ci guy rek lay nekk waral ñu yor xàmm ñëpp amul kenn koo xam ne sa xàmm daqaar nga ko def lépp ci guy lay nekk rab mooy dëkk ci guy jinne mooy dëkk ci daqaar waaw ku am problème jaar ci daqaar wala nga taxaw ci taatu daqaar kii ko rek xamal ni jinne la jinne mooy dëkk ci daqaar ak ramd ak jàññ yooyu jinne ñëw ci dëkk waaye rab moom ci guy lay dëkk fi mu ne bu maanaam yenn gént yi fi mu ne ak yenn ñàkk nelaw yi ak yenn ñàkk tiit yi yooyu rab daf koy def am na ñoo xam ne dañuy dem ba dañuy tuur ndox ci kaw lal nekk magum jëm di tuur ndox ci kaw lal loolu rab a koy def fi mu ne bu koy def day mel ne day dugg ci duus day mel ne ku normal dugg ci duus di tuur ndox yooyu day pare rek yow sëñ ji loolu dina ma yóbbu ci am na soxna su mës a ñëw di ma tawat di ma jàmbat moom doomam day jël su paree di ko rëccuwaat maanaam doom ji dafa sàcc waaw yooyu yëpp du tayee fam yooyu yëpp rab daf koy def kii dund kaa bu mel noonu su ñëwee boo xoolee ba xam ne rab la di nga leen ci mën a dig waaw yooyu yëpp xeet rab daf koy def rab moom bàyyiwul dara loo xam ne da koy def ci nit loo xalaat rek rab mën na ko def nit li alxuraan wa innahu lakum aduwwun fattaxizu aduwwan lépp lay def ci nit dana ko teye jaamu yàlla dana ko dox digganteem ak soxnaam lu mel ne takk ko xala ba du mën a dem ci moom dana jékki-jékki bañ nit wala mu bañ jëkkëram am na xeeti jigéen yoo xam ne lu bari lu leen di téye rab la waaw ba duñu am jëkkër waaw bu yàggul rek am na jigéen ju ñëw fii dama wax rabam moom day daanaka day wax ak moom danaan ko yow jinne nga man nit la bàyyi ma
ma ne ko soxna si loolu taxul mu bàyyi loolu fët moom tàgg mbaam ak doomam de da ngay faju waaw nga xam ne rawatina Dakar gii moom di fi mel ci ay rab moom nañ fi baree moom mara day taali mara day taali sëñ bi kéemaan la ne bari na ci yu yàggul rek xale yoo xam ne fii la dëkk ci koñ bii la dëkk waxtu timis dafa jekki-jekki rek am lu koy dàq nga xam ne fi ne dañ ko mujj téye buñ ko bàyyee rek mun a foog daw waaw njuuma la dajal mu jommal ko Dakar waaw lu ñuy def ba mucc nag mooy wut taxsin moo jafe waaw loo xam ne dalay aar ak loo xam ne day aar sa njaboot ba yooyu du la mën a dal waaw taxsin yoo xam ne yonent bi jox ma nag ak taxsin yoo xam ne wàllu gàllaaj la nga xam ne ba ci kër yi sax am na kër yoo xam ne dafa am ay rab moo tax Dakar moom dëkku rab la Dakar moom dëkku rab la ku fi nekk moom war ngaa fàggu lu jëm ci sa bopp ak lu jëm ci sa njaboot ak lu jëm ci sa kër yi maanaam nit ñi ñoo wutatul kaaraange ci gàttan waaw ñoo wutatul kaaraange jërëjëf Serigne Djily Abdou Khadre Ba nit ñi ñoo utatul kaaraange ak it nit ñi dañoo wër ba sonn dajal découragé ndax dañuy dem fu nekk lañ bëgg duñ ko fa gis jëflante ak ñoo xam ni wax ji lañ gën a mën jëf ji kon nag mbokk yi dama ni wax su feebaree ni ma koy faral di waxee nopp yee koy dégg ñoo koy faj te wax ju wér tegu ci yoon te jub te dëggu ku ko dégg war nga koo xam sëñ Djily ñu ngi may wan ni waxtu wi mat na waaye dama bëgg nga tàgguwaaleel ma wàllu ubbiku ndax gars yi dañ koo mos ci yow te bëgg naa am na koo xam ne nee na ma bayre bi mu mos ci yow daf koo utal tur gis bëgg dégg xemam seen sopp loolu tawarkal waaw moom mu bëgg nag ban bayre nga ko ci mosal waaw yooyu moom tegtal yi am na fi wax dëgg yàlla du ma ne ku ñëw moom sa aju faju waaye daal da nga gis dara moom incha allah ci fànn yu bari nag yoo xam ne moom am na buñ ne suñ borom dénkuñu dara moom wax ñu dëgg am na lu ñu suñ borom dénk waaw kooku de sëñ Djily fi ñu toll nii coow topp na ko lool waaw loolu moom am na fi xeeti bayra ak yu bari fànn yu bari bari moom am na lu ñu ci suñu borom dénk daal waaw moom fii barab la boo xam ne barab bu ñuy jariñoo la waaye du barab boo xam ne fii dañ fi jële lor wala di fi kii naxe waaw sëñ Djily ndax day dagg ticket bu dee ci barab bii moom dagg ticket am na fi waaw ku ñëw daal bu ñu waxtaanee yàlla mën naa def ñu jëflante incha allah waaw sëñ Djily ma bàyyi nga tàggatoo ak mbokk yi ñuy seetaan ndax li ñu waroon laaj bari na ak it waaw moom day di sant yàlla rek ci jotaay bi di yaakaar na xañ na wax nañ fi luy jariñ doomu aadama yi bu fekkee am na njuumte ñu ngi koy jéggulu suñ gàttu àlluwe la di la tàggu mbokk yi ñu doon seetaan di wax wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin firdawsu duy nax tu ko seen moo ko tennalewit yàlla nañ ko am te suñuy fan gudd te ful jërëjëf Serigne Djily Abdou Khadre Ba jërëjëf mbokki téléspectateurs yi nga xam ni yéen a ñu doon topp ci jotaay bu am solo bii ñu ñëwaat ak Serigne Djily ci yeneen tomb yu ñu waxul woon ci jotaay bu njëkk ba dégg ngeen li mu faram-fàcce li mu leeral waaye as lëf la ci li ñu war a waxtaan ak moom dama ni yéen ñi wër ba dajal dem ba découragé ndax jëflante ngeen ak ku nekk mu wax leen loo xam ni wax ja wuute na ak jëf ja jokkoo leen ak moom ci numéro boobu affiché ci barre écran bi di 77 743 30 92 77 743 30 92 sëñ Djily dafa junj rek ndax du lépp la ñuy wax ci kaw am na si loolu waxtu wi moo ñu ko mayul am na si loolu loo xam ni juñuy junj rek yow mi nga xam ne da ngaa am sa yitteeg sa xaajo te bëgg a gis nit ku dëggu koo xam ni lum la wax ci kàttanu suñu borom dana ci waslu àq jëf ko ci kem kàttan bàyyi yàlla ak suñu borom akub dogalam ka jokkoo ak moom fii ci Parcelles Assainies unité 3 ci cinéma bi kon nag ñu ngi leen di tàggoo foofu tàggoo bu du tàqalikoo danañ dikkaat ak yéen ak Serigne Djily ci beneen jataay ci yeneeni tomb yoo xam ne danañu leeral wàllu bayre wàllu wér gi yaram moo xam benn xeetu tawat yu bari yoo xam ni nit ñi ñu ngi koy woyaale di ko dund te faju nañ ko feneen nit te mënta wér xam-xam boobu Serigne Djily am na ko Serigne Djily it mi ngi bind ay téere yoo xam ni képp ku ko yittewoo te bëgg a xam ci wàllu ilmul asrar te mooy wàllu seet nu ñuy seetee yuy firi gént mandarga téere yooyu yëpp Serigne Djily da koy bind ci arab ci wolof ak ci français ngir ñi nga xam ne bëgg nañ ko jariñoo kon mbokk yi lii ab tënk la woon rek ci li ñu waroon def ak Serigne Djily du ñu gudda dañ leen di tàggoo bu du tàqalikoo di gërëm mboolem équipe réalisation bi ñu àndaloon
di leen jox dig daje beneen jotaay jërë ngeen jëf.